What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Real City, my town. They call my Pap J, Ibrahim Andao, Mustafa Mane, that good from Belgium. They call my Abubakar Diallo from Russia. His elder Ismail Diallo. I got you, bro. Di ko may Amadou Dam Diagne ku ma maane suñu jabar Modou Fall ak suñu jabar you know what I'm saying di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp bon sama gars yi tey li may wax mooy je vais parler du différend qui oppose le richissime entre guillemets homme d'affaires Babacar Ngom à la population de Ndenkeler les paysans là tu vois si ñoom laay ñëw quoi tu vois léegi avant ma ciy dugg damay wax gars yi maanaam dama defoon benn définition du sens baadoolo quoi parce que dama wax naan ñii ñan ñoo ciy baadoolo quoi tu vois tey jii boo jëlee Babacar Ngom ak waa Ndenkeler paysans yi kan mooy baadoolo pour yéen damay laaj question bi kan mooy baadoolo pour yéen kan moo ciy baadoolo boo jëlee financièrement soo jëlee baadoolo bi waa paysans yi nga koy jox parce que pay seen ñaari ileer la ñu yor seen i njiw di xaar yàlla taw pour ñu bay ñoom la ñuy dundee financièrement ñoo ñooy baadoolo bi wala kan mooy baadoolo bi au vrai sens du terme mais Babacar Ngom mooy baadoolo bi parce que moom moo suur ba pare continuer di lekk gis koo xam ne dafa xiif moo ko jël may ko mu lekk muy jël li kooku am pour lekk kon Babacar Ngom yaay baadoola ngan dam punkalu baadoola moo tax yàlla ñu yàlla musul si baadoola boobu noonu mooy baadoola bi nga xam ne tey jii ay milliards sax du ko raxas ay milliards da ngay am ay milliards nekk baadoola mooy bu Babacar Ngom mooy bu Aliou Sall mooy yooyu baadoola tu vois léegi fi may ñëwee mooy maanaam tey jii ñoom seen litige bi nee nañ ba commune de je salue au passage Diomaye Faye def na ci affaire bu neex yuuxu na ko ba ñëpp dégg ko te ku ko mën a yuuxu nag kuy yuuxu keneen jégg ko yuuxu ko ñeneen moom nee na dañ ko joxoon 300 hectares quoi waa Sindian ñoo ko jox 300 hectares mais il se trouve que y a 75 hectares yoo xam ne dafa dugg ci domaine waa Ndiaga Ñaaw quoi ba laal loolu noonu quoi tu vois léegi moom at first ñëwoon na ba jéem a waxtaan ak gars yi àllam yaa ba den jéem a proposer affaire ba si sax jéem a ger benn part di ko jox 2 millions quoi tu vois foofu tamit enseignement dama fay teg sama loxo quoi enseignement parce que 2 millions yi mu jox paa bi s'il était comme Aliou Sall il allait prendre les 2 millions quoi tu vois parce que tey jii paa bi wane na ne lu ñëpp bokk kenn du ko jël tu vois lu ñëpp bokk kenn du ko jël paa bi tey jii moom dafa wane sens de patriotisme sens de loyauté ak sens de doylu parce que mënoon nañu ko jox 2 millions ci 4x4 bi mu dugal ko si caayam génn am lu mu wax jéem a bluffé gars yi tu vois mais wane na ne gars yi man ñii ma bàyyi fa lu ñu ma gën a gore te ëllëg bëgg naa samay sët bu ñu ñëwee duñ fi bàyyi xas loolu tubaab bi dafa kii waa Timis loolu lañu def ak suñu gars yi si pétrole bi jox leen salaire yu baax jox leen ay millions ñu sacrifié 16 millions de sénégalais tu vois donc paa bi foofu jàngal nañu ngor bien vrai que c'est un paysan mais jàngal nañu ay vertu tu vois donc fi may ñëwaatee mooy maanaam tey jii nee nañ tubaab këyit la xam moo tax tey jii këyit la xam mais këyit bi dafa nekk benn këyit bu fiable ndax tey jii boo ñëwee suñu dëkk bi les papiers sont délivrés n'importe comment da ngay gis ñuy xëccoo suuf kii moom suuf depuis ay temps maamam kële jaar fële parce que am na tey ji loxo bu gudd comme ay Babacar Ngom ñoom xaalis ñu dem ñu utal leen ay borom wala ñu joxe appel inspecteur des impôts bi wala kooku noonu ñëw bind leen ay kayit ñu ñëw avec la complicité des gendarmes yi xam ne tey ji amuñu ils n'ont pas le choix parce que dañuy ñëw ne leen maa ko moom samay kayit gi gendarme yi escorte leen nangu kër jàmbur wala noonu la même chose moo am fële na de moom fekk na paa yi ji mu jël ay tracteur déqi seen i ji en quoi faisant parce que tey ji moom ak les baleines de mer yi nekk en haut am na ay gaayen lañ jox nañ ko ay papier ñooy dawalandoo ay couac et ay fil mook doomu président bi ñu ne ko non booy kayit bi di nga ko am c'est pas la peine quoi c'est simplement un village d'une centaine de personnes c'est pas important quoi ils vont gérer quoi jàppee ñooñu émergumène quoi jàppee lu ñu sax nit tu vois léegi nga ñëw def loolu noonu quoi jaay leen doole quoi après avoir tenté de les corrompre Théaville jàllul léegi nga ñëw léegi utiliser benn wéy mooy lan xaalis mooy wax dëgg Sénégal nga indi say kayit bëgg leen jaay doole quoi tu vois kumba am ndey kumba amul ndey tu vois tegatuma ci loolu de li ma ci tegaat mooy lan le gars il vient il est pire que Trump Babacar Ngom il est pire que Trump tu vois parce que Trump dafa ñëw ne immigré yi immigration clandestine bi le fait que gars yi di jógee Mexique di dugg tu vois da koy gêner mu construire benn ngëndëm mur électrique ku fa jaar mu maas la même chose de Babacar Ngom def dafa creuser des allées de 2 mètres 2 mètres mais xaw nit kuy mesurer 2 mètres amul scienceal pas yooyu noonu ñu ñëw dem seen tool dugg ci paxu 2 mètres bu ñu fa duggee ay 9 heures ci gudd ak village boo xamante ne ji amul ndox amul courant amul dara dans un pays émergent bi ne c'est un pays émergent problème bi ça montre les deux visages du Sénégal en quelque sorte les deux visages du Sénégal bi ci kaw ak Sénégal bi ci suuf Sénégal bi ñuy piétiner amul courant amul ndox amul sax forage bu la jéemee corrompre nga ba ñu jaay la doole mais science affaire meurtre yooyu affaire criminel yooyu Babacar Ngom def gas 2 mètres jeune bu dugg si paxu 2 mètres sax pour nga génn problème la xam la ñoo xamante ne ay paysans lañ mais en quoi faisant parce que sa kiiwu àdduna quoi parce que sa aliment poussin yi nga bëgg a jël quoi tu vois da nga bëgg yokk sa empire quoi yokk ko quoi sa empire
noonu nga koy yokkee léser ay d'innocents paysans noonu nga koy yokkee bëgg a ñëw tey ji village bu def 100 ans d'existence nga bëgg ko anéantir tu vois te maa ngi dégg Diomaye naan il n'a même pas allié les paysans ci projet bi te Diomaye loolu man dama si d'accord xam nga dama si d'accord parce que ñoom bu ñu nekkee ay businessman ñëw même bu ñu ñëwee dañuy allié ci projet bi les paysans là c'est des mensonges. Dangote ngi ba mu ñëwee fële na lay ci village boobu muy def implanté usine bi dafa xoon ne avant muy employé kenn day employé les villages riverains employé wu ci kenn ku yor di sa xët ñoom li ñu bëgg mooy nañ déjà implanté wu ba pare rek après lépp lu ñuy def ko quoi mais c'est gauche c'est vraiment gauche sa xol day jeex beneen affaire bi tamit mooy bi Diomaye souligné mooy maanaam tey jii maanaam oyof gi suñu administration yi oyof parce que moom nee na Diomaye nee na affaire bi domaine national la woon tant que mi ngi nekk domaine national xëccoo bi mënoon na équitable tu vois mais pour muter ko tey jii yóbbu ko pour Babacar Ngom mën a am kayit ne moom foofu noonu il fallait mu muter ko muter bi nag foog mu jaar tey jii benn enquête incommodo xaw ma bu gars yi def c'est un terme juridique tu vois bu gars yi def bu nga ko defee ba pare si lañ koy mën a jëlee maanaam du domaine national au foncier maanaam dañ koy jëlee ci maanaam informel yóbbu ko ci professionnel maanaam dañ koy jëlee si jaan bu amul dangar jox ko jaan bu am dangar noonu la Babacar Ngom def dem ut ay kayitam avec la complicité de ces branlons là tu vois mu ñëw indi ay kayitam mooy loolu teg léegi affaire bi nekk na foncier waa village bi ils n'ont plus leur mot à dire bu ñu demoon ba cour pénale de la Haye sax fu mu mën a ne tubaab kayit la xam mais tubaab kayit la xam day fekk kayit bi ñi koy joxe mais ñi koy joxe fiable mais dëkk boo xamante ne nit ñi dañuy am ay 5 kayitu juddu dëkk boo xam ne tey ji maanaam da ngay déposer carte d'identité tey mu gën a tey dëkk boo xam ne tey y a des faux médecins ak seen i faux diplôme dëkk boo xam ne tey maanaam papier pétrolier yeeg lépp tout est faux nga ne foofu këyit ngay xool ah tubaab këyit la xam ne fekk mu nekk këyit bu baax tu vois mais jaay doole googu ñoom laa xam ne fu ñu ko teg ñu ay Babacar Ngom jaay doole googu laa xam fu ñu ko teg te rien n'est éternel dans ce pays Babacar Ngom da nga xool yow xoolal nu mu di sax xoolal Kadhafi bu dee alal ngay jaay Kadhafi ma la pon empire xoolal nu mu deewee ah xoolal Mobutu ah yooyu ay enseignement la mais yéen da ngeen parfois da ngeen di jékki-jékki rek maanaam boo leen amee xaalis fàtte quoi parce que yow yaa waroon mën a nekk koo xam tey ji sax da ngay xalaat baadoola yi tu vois mais c'est dommage que tey ji maanaam ñi juddoo ci baadoola ñooy am rek accéder à la suprématie fenn rek fàtte quoi yow nee nga 100% nga am 100% nga déparé xam nga 160 000 affaire yooyu noonu quoi nga la waaye nga doon xool ñi nga doon jaayandool ne man sama mbokk ma doon jaayandool 100% man la si yàlla dimbali ma nekk milliardaire tax ma sant yàlla na laay sante yàlla maanaam ma fekk dëkk boobu sax amul forage ma def fa forage wala dëkk ba amul li mam fa lii quoi tu vois mais ñoom ku ci fadu rek da ngay am ay Alzheimer da ngay fàtte la même chose moom président bi da ngay ñëw tey jii sa papa nekk benn gardien école ngay dem kër jàmbur di xaaraan di lekk nekk baadoola xam lekkaan yi xam xaaraan affaire yooyu noonu di Saint-Ville xëy nekk président yow yaay gën a mën a dóor baadoola yi quoi d'accord man vous avez du mérite parce que man damay bëgg loolu noonu quoi comment dirais-je from zero to hero dama koy bëgg quoi from nothing to something dama koy bëgg quoi tu vois maam sa papa nekkoon planton ngay jaayante ba nekk président nga doon jaay ay nen tablette dama ba build empire mais nag loolu na la servir tey ji nga am yërmande xam ne tey ji maanaam yow da nga war a xool fi nga jógee xool classe sociale bi nga jógee nga mën a yërëm mais yéen a gën a mën a ñàkk yërmande ci baadoola yi mais gumba ko saraxatul bàyyi ko yelwaanam tegoo leen loolu fenn tegoo leen ko fenn waxuma ngay creuser nag ay affaire yoo xam tey ji pas bu ci dugg dee quoi vraiment c'est gauche quoi Babacar Ngom yow mag nga peut-être yaa ngi def loo xam ne tey ji peut-être ëllëg say maanaam effet secondaire wala répercussions yi say sët lay dem yow mën nga ñëw def dara du la si fekk mais say doom ëllëg lay ne tu vois parce que yàlla gëmbul nelawul quoi Blaise Compaoré bu mu trahiré Thomas Sankara rey que ñëpp a mer mais xoolal tey ji yàlla àtte na leen Burkina ba taxoon mu kii ko moom xajatul Burkina waa Burkina ñu ne ko tëbal naka jóge fa moom Côte d'Ivoire laaxatu ji donc yàlla am na fii loo fi leble rek li ku ñu fay sa bor nga mer rek li nga leble moo baaxul fekk ay d'innocent personne toog am seen lekk loolu rek lañu am nga bëgg ñëw jaay leen doole jéem leen ger ñu bañ après nga dem ut say faux document toog léegi da nga leen bëgg a jël quoi génn leen foofu quoi seen univers boobu noonu quoi en quoi faisant parce que yow soxla nga foofu quoi te boo leen koy def da ngeen defe ne mel ni ay muuf ngeen di waxal quoi non c'est un village de 100 personnes on peut le noonu ngeen di décider quoi moo tax mooy li may wax rek alaxira bu ñu fa yàggee seen genre gi rek ñu fa yàggal quoi parce que vraiment àq dafa métti quoi àq dafa métti trop te léegi ku tuddul joxoon ko quoi tu vois administration corrompue signature yi yoo xam ne mooy loolu ñu xëccoo suuf nu ne ngeen di joxe ay këyit non di lees di tàngal xolu nit ñi Sénégal su ma dee xool naqar moo may rey quoi sama gars yi doo leen ko sama kanam gu ñaaw génn lu mu fa wax lu déplacé rek maa ngi jégalu quoi ma la coon la woon waa Ndenkaleel maa ngi leen di support di leen support te ku ko mën a yuuxu na ko yuuxu quoi jaay doole bi si dëkk bi moo war a jeex métti na trop dëkk bi daal Sénégal soo amatul xaalis daal da ngay toog quoi ñu lay dëgg te nga mel ni kii batance wala pataas yi maire yi dëgg di dëbb si ndox yi noonu di la écraser comme ça quoi benn minorité
jël suñu mbuur jël littoral bi akimo jël mbuur akimo jël Lac Rose akimo jël fépp akimo ah jam ñaajoo akimo mais c'est du n'importe quoi dans ce pays quoi lii daal waxee sama gars yi doole ko sama xol bee ngi jeex waaye dëgg